wa anzala min as-samaa'i maa'an moo wàccee ndox mi ci asamaan si fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum moo leen defal ci ay meññet loo xam ne da leen ko wërsëgale daal di leen di tàggatal nag wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi wa saxara lakumul anhaar moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ wa saxara lakumu shamsa wal xamara daa'ibayni moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ wa saxara lakumu layla wan nahaar moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund wa aataakum min kulli ma saaltumoo lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen ko min kulli ma saaltumoo daa cee teg ne wa in tauddu ni'matallahi laa tuhsuha bu ngeen doon wàññi xéewalug yàlla wax de xéewalug yàlla waxul xéewal yàlla yi xéewalug yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi lu mel ni